njabar mi bari na torop yàlla nañ ci yàlla musal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax loo na ko ci alquran ni ko waxal njabarkat yi ni leen maa lahu fil axirati min xalaaq alaxira njabarkat yi duñ fa am cër duñ dugg àjjana. loolu waxi yàlla la mbokk yi. yàlla nee na njabarkat yi amuñu cër yawmal qiyaam yàlla du leen yërëm du leen gërëm du leen xool bëtu yërmande du leen faale. xool leen yàlla ni mu bëree yërmande xool leen yàlla ni mu baaxee yàlla ni mu teralee ay jaamam ni mu bëggee jaam ñi. yow nga ñëw yawmal qiyaam yàlla du la xool du wax ak yow du la faale ba pare du la yërëm ba pare nag njabarkat yi buñ duggee sawara duñ génn. ab sàcc mën naa dugg sawara génn dem àjjana. ab njaalokat mën naa dugg sawara génn dem àjjana. doomu aadama mën naa jëw nit tàbbi sawara génn dem àjjana. doomu aadama mën naa carte maanaam lekk riba tàbbi sawara génn dem àjjana. waaye nag njabarkat bu xasee tàbbi sawara dootul génn. ndax ñii ma la limal ñëpp kenn ku ci ne man ngay def lu baaxul ba noppi yóbbaale ngëm yàlla. moo tax sawara ña gëm yàlla duñ fa sax. mbugal ma lu metti metti yàlla nañ ci yàlla musal. bu leen yàlla lakkee kemtalaayul bàkkaar yañ def yàlla da leen di baal après dugal leen aljana. moo tax yonente bi alayhi salaatu salaam nee na am na ñoo xam ni yàlla da leen di génne sawara dugal leen ci ak dex raxas leen doog leen a dugal aljana. ñooñu lu leen di tuddee jahannami yuun nga xam ne buñ duggee aljana waa aljana dañ leen di xàmme yàlla ñu yàlla musal ci loolu. yàlla da leen di xàmme nii waa nit ñi dañ leen di xàmme waa aljana ñu naan ñii sawara lañ bàyyi koo ñëw aljana dañ leen a baal. mbokk yi loolu am na yawmal qiyaam waaye ñooñu njabarkat yi bokkuñ ci. njabarkat moom du tàbbi aljana. kon ki nga xam ni day njabarantu ne ci dëkk bi di nax nit ñi na ragal yàlla. ka nga xam ni it day sol aw dàllam dem ca ñoom léeg-léeg nga gis koo xam ne ku baax lay doon waaye dañ koy nax ni ko demal ab sëriñ a ngi ci koñ bi. koo xam ni moom dalay defal ay affaire nga dem ca moom fekk am njabarkat la mu nax la defal la am njabar. njabar moomee yonente bi alayhi salaatu salaam nee na boo solee sa dal nee na dem ci njabarkat bi nee na su la waxee dara nga gëm ko nee na maanaam l'islam mabbu na ci sa kaw nekkatoo julit jamono bi nga gëmee njabarkat bi. nee na nag su fekkente ne dalaa wax dara gëmoo ko waaye dem nga ci moom nee na boo jullee 40 jours yàlla du ko naw. bokki julli di ñeent fukki fan weer ak fukki fan nga di ko julli fajar ba gee juróomi waxtu par bis ñeent fukki fan loo ci julli yàlla nanguwu ko ngir lan da ngaa demoon ci am njabarkat te fekk lam la wax gëmoo ko de waaye yàlla da lay pile 40 jours yu mu dul nangu sa julli parce que dem gi rek soo ko gëmee moom weddi nga yàlla génn nga ci lislaam fa kay fa nag kon njabarkat bi moom nu mu mel. bokki julli di borom xam-xam yépp ànd nañ maa si dëppoo ci ni njabarkat ab yéefar la. ki nga xam ni njabarkat la day njabarantu di dajale ay buum ak ay ndombaaki ay wëñ ak i pettaaw ak i pusa ak i sondeel ak ay buum yu xonk ak yu weex di rendi ay ginaar ak ay bëy ak ay kañaak lu ne mu def ko ngir lan ngir ni day jaxase ay xeeti xam-xam pour jàpp ni mën naa xam lu ñëwagul di ci naxe nit ñi. yàlla tabaraka wa taala nee na ñooñu duñ ay julit te it buñ tàbbee sawar buñ fa génn. kon ki wàkkirlu ci yàlla daa war a xamaale lii xam ne kat wàkkirlu ci yàlla kat ku ko def da ngay mucc ci mbooleem njabar yeeg xarfa xuufa yeeg pettaaw yeeg yu bon yi. yàlla nu yàlla musal yàlla nu yàlla yërëm te jéggalu yàlla nu yàlla boole ci jaamam yi nga xam ne da leen di nangul yàlla nu yàlla dimbali boole ñu ci jaamam yi nga xam ne da leen di nangul yàlla na yàlla baaxal nu baaxal suñuy doom yàlla na yàlla yombal suñu dund musal ñu ci ñàkk musal ñu ci kéefër musal ñu ci feebar musal ñu ci tumuranke musal ñu ci ku ñuy noggatu yàlla na yàlla tabaraka wa taala may ñu ak dal may ñu tawxiid may ñu xam-xam bu sell alquran ak sunna ak xam-xamu adduna buñ mën a jariñoo